أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. واجعل كلامي راسدا ومرسدا وفكرتي نوير وقلبي أرسدا. mbokki daara ji di faydul ganiyil mughni ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax tey jiital ci ziyaara bi Cheikh Moustapha Diop al-Kokki di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dëgëral ko te kàttanal ko ba lim bëgg liggéeyal borom bi subhaanahu wa taala yépp mu def ko nim ko bëgge te ñu ànd ko ak moom te yàlla nangu lépp. di ziyaara mboolem ñi ne ci daara ji di baalu xaq ñépp te di leen ko baal tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul nu te nangul leen bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam barkib al abdul xadim. kon de ñu ñëw ci suñu darsub tey ginnaaw bi mu jógee ci képp koo xam ne day góor-góorlu na ci bidaayaam di sakku yàlla, góor-góorlu ci mujaahadatam, góor-góorlu ci munajaatam digganteem ak boroomam booba muy dem ba am lazzatul munajaat. ndax xam nga ne ab jaam bu tamle jaamu yàlla bakkan day wollu si, ndax bakkan lu diis ci moom rek mu tamle metti ci moom mu tamli ko jàmbat. bu ko defee nag bu muñee dafa sabrul jamil def ko diir borom bi subhaanahu wa taala woyu ko day dem ba bu taxawut jaamu yàlla yamu doon taxawe sax du nekk day mel ni daa am lu manki ci moom. loolu nag bu boobaa mu ngay tamle am lazzatul munajaat nga xam ne tànk defut ay lawraadam yépp def ay nawaafilam yépp xol bi du dal, du am baneexu xol. waaye saa yu defee yooye ba noppi yëgg ne kat moom day fiix, yëg ak fiix ci boppam. doon nga dégg Cheikh Ahmadul Murtada bu mësa nekk ci tukki ba ñu sonal ko lool day mujj ne moom day bu taxawee guddi ba naafila coono bi yépp dal di wàcc. loolu nag mooy lazzatul munajaat. moo tax mu noon kon man ashraqat bidayatuhu asraqat nihayatuhu. te nag mu ñëwaat ci beneen bind bi mu ñëw mooy li mu wax ne tasawufuka ila ma batna fiika min al uyubi xayrun min tasawufika ila ma xujiba anka min al uyub. tashawufuka ila ma batana fiika min al uyub xayrun min tashawufika ila ma xujiba anka min al uyub. loolu mooy lan? al imam ne jéema yittewoo xam ayib yi ci sa biir, ayib yi nga am, góor-góorlu ci jéem koo faj moo gën ngay jéema xam ay xaybu yoo xamante suñ boroom dala ko làq. li da am na solo lool. nee na jéema xam sa ayibi bopp jéem koo saafara moo gën ngay jéema xam ay xam-xam yoo xamante dala nebu. mu ne yow doomu aadama bi
jéem a xam sa bopp ak jàngaro yi ci sa biir moo gën fuuf di jéem a xam ay xëy bu yoo xamante ne laa ump. loolu la Sëñ Tuubaa di wax te mooy alkasful mufiid ak alkasful mubiid. mooy kasfu boo xam ne da lay alak ak kasfu boo xam ne da lay jëriñ, dafa am njëriñ. mu ne bi am njëriñ mooy bi lay xamal sa ayibi bopp ndax boo dofut jéem koo saafara. ndax balil insaanu ala nafsihi basira, kenn ku ne xam na boppam. mu ne ayib yooyu nag lu deme ni kañaan, lu deme ni rëy, lu deme ni bëgg daraja, bëgg ku la magal, bëgg ku la jox wàccuwaay, bëgg ak jiite, bëgg alal, ragal ñàkk, bëgg am ay xusuusiya, ay jagleel, bëgg a xam dara. nee na yii di ay ayib la yoo xamante ni posoñ la ci murit bi muy yittewoo yii te yittewoo woon saafara yii ci boppam de moo gënoon muy yittewoo xam ay xuyub. kon yittewoo xuyub yi ba mu denc ci yow moo gën a faratawu yittewoo xuyub yi. ndax dañ ne ku tàggook xuyub yi am ay xuyub. mu ne ba ca gën a ban ci jaam ñu koy defal mooy yàlla ubbil ko muy xam dencub jàmbur, di mën di xam secret yi jaam yi. mu ne kooka day bu yéexee tuuti bu ko fadlullahi dabut alkande mën na koo dab. ndax inama nahnu fitna lay taxawe, bu boobaa yooyu fitna lay doon ci moom. jéem a xam liy ñëw ëllëg, mu ne jéem a xam liy ñëw ëllëg, jéem a xam xawaamidu tawxiid yi te fekk yittewoo te fekk maanaam yellagul ci yow, amoo ahliya ba. ndax nee na yittewoo day ayibi xol, yittewoo ayibi ne ci yow nee na sabab la ci dundu xol. saa bu nit ki yittewoo ne man day dama kiñaan te xaw ma lu ko waral, di jéem a góorgóorlu ngir loolu deñ ci moom. man de dama rëy, man de dama bëgg daraja, dama bëgg ñu may màggal, dama bëgg bu ma waxee sama wax ji ñu réyal ko, yëg ko, dama bëgg fu ma nekk di jiite. mu ne yooyu bu ko xamee ci boppam jéem koo saafara moo ëpp fuuf njëriñ ci muy jéem a xam ay xuyub. ndax jéem a saafara yee mooy waral xol bu dund, ñàkk gaa saafara mooy waral xol bu dee. kalla barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibun. nee na jéem a xam ay xuyub nag ay caaxaan la, te it mën na koo jural alkande, mën na koo jural dem sawara, mën na koo jural rëy ci boppam, mën na koo jural mu jàpp ne daa gën nit ñi. moo tax mu ne man atlaa ala asraari al ibad walam yataxallaq bi rahmati l ilahiya kaana itlaahu fitna alayhi wa sababan yajurul wabala ilayhi. nee na képp ku yàllay xamal secret mbindeef yi te mooñaalewul ak rahmatul ilahiyam ja, xam nga mu la koy xamal de na nga jàpp ne fitna la ci yow, te mun naa doon muj nekk bal dal sa kaw. mu ne ayib yi nag ñetti xaaj la, waxoon nañ ko fi. mooy uyubu nafsi ak uyubul qalbi ak uyubul ruux. mu ne uyubu nafs mooy mooy nit koo xamante ne nii dafa taalluq ci saxawaat yi te mooy baneex yi.
baneexi bakkan ni ki bëgg lekk ak i naan ak ak col ak ay waruwaay ak i dëkkuwaay ak i soxna neen loolu moom ayibi bakkan la. ayibi xol mooy ni ki bëgg daraja, bëgg ak jiite, bëgg tedd nga, rëy, ki ñaan, soxor, bëgg ay jagle, bëggi maqaama mu ne loo bëgg ay jagle mu ne loolu mooy ayibi xol yi. mu ne ayibi ruux nag mooy xol mooy ruugoo xam ne dafa aju dafay bëgg a am ay karaama, ami maqaamaat, wal qusuur wal xuur wa xayru zalik te mooy xuurul ayni yi. mu ne nag murit bi saa yu jëngee jëm ci yii na yëg ne jëm na ci loo xam ne mën naa yàq ubudiyaam digganteem ak boromam. moo tax suñ dars bi paase ñu noon wax naan xiwali yàlla yi boo koy ñaan danga koy ñaan ngir feeñal sa ubudiya doo ko ñaan ngir xubban wa tamaan. foofu dafa am différence ndax kii ñaan ngir xam ne jaam la te jaam ñaan sàngam da cay baneexoo. nga xam ne ñaanu ko ngir bëgg da koy ñaan ngir baneexu ci càng gi. mu ne yooyee nag bëgg mu koy bëgg day yàq ubudiyaam digganteem ak boromam. mu ne yitte woo xam ayibi nafsoom jéem koo saafara, yitte woo xam ayibi xolam jéem koo saafara, yitte woo xam ayibi ruuxam jéem koo saafara moo gën a yiy ci moom muy jéem a xam xuyub yi. te loolu mooy at taxliyatu xabla taxliya. ngir saa yu xamee yooyu dana tere bakkanam wala xolam wala ruuxam ci xusuus nafsaaniya yooyu nga xam ne da koy dikkal. kon doomu aadama bi saalik bi war naa góorgóorlu bu baax ci jéem a xam ayibi bakkanam yooyu bu mu ci am fu mu ci féete. te loolu bari na lool ci saalikin yi léegi nga xam ne day jàpp ne moom xam na ku dul moom xamut, jàpp ne moom am na ku dul moom amut, jàpp na daal léegi moom mu ngi dox di yëg bakkanam te képp ku yëg sa bopp yàlla reer la. moo tax xadis ba waxoon ne man arafa nafsahu arafa rabbahu. képp ku xam sa bopp xam yàlla. xam sa bopp gi nag liñ ci jublu mooy xam yii ayib yii ne ci yow nga jéem koo xam, jéem a jóg ci nooy def ba saafara ko. saafara ayib nafsi, saafara ayibi xol yi, saafara ayibi ruu yi. bu ko defee nga doon abdullahi bañ a doon abdul axyaar. kon loolu mooy xikamub tey bi. ñuy jéglu bu baax a baax a baax. in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi munib wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim. allahuma aslih ummata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. allahuma arham ummata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. allahuma astur ummata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. allahuma axfir li ummati muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.